bokk jullit gi amoon sante suñu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisub aljuma waaye di leen ndokkee itam ci weer yu tedd bii di nga xam ne mooy weer rabiul awal di weer bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee adduna muy weer woo xam ne yërmande bi nga xam ne suñu borom wàcc na ko ci jullit ñi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi ci la ganewoon adduna xutba tay bi nag ñu ngi ko jëmale ci ñaar muy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom dañoo wax ne mooy seen royuwaay ndax moom du waxe bànneex kon ñu jàngale benn yenn rek ci ay jikkoom ngir ñu mën koo roy beneen xaaj bi ci des muy màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay gi nga xam ne am na ci ak yool bi nga xam ne am na ci màggal guddig yonent bi suñu borom tabaaraka subhaanahu wa taala dafa wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee bëgg ngeen a am royukaay boo xam ne royukaay bu rafet la na ngeen roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy ki nga xam ne li ma bëgg moom laa ko xamal li ma bañ itam moom laa ko xamal kon na ngeen roy ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax ñu itam ne qul in kuntum tuhibbuuna allah fattabi'uuni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dafa wax ci alxuraan karim ne bu fekkee ne bëgg ngeen yàlla na ngeen ma topp su ngeen ko defee rek yuhibbukumullah suñu borom da nga leen bëgg kon képp koo xam ne yaa ngi woote ne bëgg nga yàlla te bëgg suñu borom bëgg la na nga topp li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax suñu borom waxaat itam ne man yuti an rasul faqad ata allah ku topp yonent bi topp nga yàlla ndax yonent bi mooy ki nga xam ne nii moom la suñu borom wax fi nga xam ne fi la bëgg ñu jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam mu wax ne jikko mooy alquranu karim bi nga xam ne moom la suñu borom ne su leen ci jaaree mu teg leen ci yoon wi nga xam ne nii ak mujj mooy ngërëmu suñu borom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom yu rafet bari na lool man ne ni jikkoom yépp yu rafet la ndax amul jikko ju ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ay jikkoom kersa waaye bokkoon na ci ay jikkoom itam doon na koo xam ne nii kuy wàcce boppam la Seydina Ali radiyallahu anhu wax na ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne diirub bi ma doonee gone nga xam ne sax leerub alxuraan wàccagu ci moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa muy wax ne lépp lu ñaaw loo xam ne ne ceddo yi daanan ko def nee na loolu musta doon sama jitte donte booba sax xamagu alxuraan ñëwagu ci moom waaye nee na lépp loo xam ne gis nañu di ko def tam leer ko ne lii kersa nanguwu ko wala xel mënu koo nangu nee na loolu doon na loo xam ne ni musta doon sama jitte ba ni ma suñu borom tabaraka wa taala tere la indi lu def ma doon ab nabi lu may ñaari yoon nee na ñaari yoon ci la masa jógee jëm ci loo xam ne nii mën naa am folo te nee na ñaari yoon yi sax suñu borom musal na ma ci ba jotuma koo def kon bokk yi mu doon jikko yoo xam ne nii war nañ ko ca roy bokk na ci ay jikkoom yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na koo xam ne daawut mer man nen daawut mer doon na koo xam ne ko amoonu dal la mbir lu mu rëy rek su agsee dana ko lijjanti ci ak dal mu doon doo xam ne képp koo xam ne nii kilifa nga ci kër wala ngay kilifa ca gox ba nga ne wala ngay kilifa ci wàllu diine war ngaa doon koo xam ne nii ku ko war a roy ci yooyu la jikko la muy nee na doon na koo xam ne nii gaawuta mer doon koo xam ne itam ku tàng xol la ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ne ko walaw kunta fazzan su fekkee da ngaa doon koo xam ne nii ku dëral nga xalisal xal bi doon koo xam ne ku dang xol la nee lan fadoo min hawlaka boo toogee kenn du ñëw di la wétti waaye nag laabir goo laabiri ak lewet goo lewet moo waral boo toogee ñëpp ñëw toog ci yow kon bokk na ci jikko ji nga xam ne nit mën na ko roye ci moom mooy nit bu nekkee ci kanam dafa war a doon koo xam ne nii ku nangoo dimbal lay doon waaye ku nangoo muñ itam yi koy fekk ci nga xam ne fi la jiite
war na ko muñ ndax jiite boo ko defee nit ñëpp dañuy ñëw ci yow ñi néew doole ñi am doole tey tooñ ak ñi gis seen bopp ñi rëy mer façon nit yëpp dañuy ñëw ci yow jikko jooju nag bu fekkee ne daje nañ ci yow ngir nga mën leen lijjanti force nga doon koo xam ne ko nangoo muñ ngay doon moo tax suñu borom ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min rusul muñal comme ni nga xam ne ni la sa morom yi yonent yi mu ñëwoon ndax lu baax ku koy wootee war ngaa doon koo xam ne ku muñ ngay doon ndax dafa metti ngay wax lu baax mu leer na lii ngay wax dëgg la nit taxaw fee ne la waxoo dëgg wala mu weddi la dafa metti lool waaye nag ngir nga mën koo muñ da ngay doon koo xam da ngay jëkkawoo ci koy mun te xool xam ne mun nu la wax mukk lu raw li nga xam ne wax na ko yonent yi la jiitu woon te ñooña yonent yi yoo xam ne suñu borom moo leen yabal ñu yor dëgg waaye nee na ñooña muñ gi muñoon nee na kon yow itam na nga muñ ko mel kon képp koo xam ne jiite nga war ngaa roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci muñ ndax bokk na ci màndarga yi ñuy xamee ku mat kilifa waaye bokk na ci nga xam ne suñu borom itam tere woon na ko mooy xool li nit ñi yor li ne ci loxol nit ñi soo dee kilifa alal ji nit ñi yor bu ci teg sa bët ndax saa yoo ci tegee sa bët rek benn bëgg ci alal ja war naa mën naa tax nga war a wax dëgg te doo ko wax mën naa tax itam nga war a tere te doo tere wala nga war a digle te doo digle mën na laa yóbbu itam bëgg ca lan yor tax doo wax dëgg mu ne kon moo tax suñu borom tere ko ne ko alal ji nga xam ne moom la nit ñi yor bu ko xool wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bi aswaajan minhum mu ne ko sa bët bu ko sànni ci li alal ji nga xam ne nii moom la nit ñi yor aswaajan minhum alal yu bari yu yor mooy yor ay kër ay pàkk ay oto ay nee na yooyu yëpp nee na bu ko xool nee na yi yëpp sahratal xayaati dunya la ci misaalu adduna bu doon garaba nee na kon yu rafet yi ngay seen sahra la maanaam liy wax rafetal dañ ko def ngir rafetal rek liy wax doore maanaam defar ba noppi di ko rafetal ngir bëgg nit ki gën koo bëgg mu ne kon yi ngay seen ci adduna yu rafet yëpp sahratal xayaati dunya suñu borom nee na dama koo def rek ngir naatal adduna li naftinahum fii ngir ma fitnaa leen ci ndax nee na adduna ñàkk na solo su ma ci defutoon yooyu nga xam ne mooy rafet ci kaw nit du ko bëgg waaye nag nee na rafet yooyu neen dama koo def ci kaw rek ngir fitnaa leen ngir mën a xam ñi nga xam ne nii addunaa leen tax a jóg wala suñu borom tabaraka wa taala waaye wa risqu rabbika xayrun mu ne ko la suñu borom yor nee na moo gën waa abqaa te it mooy des waamur ahlaka ne ko digalal say ñoñ bi salaati wastabir alayha laa nasaluka risqa kon loolu bokk na ci nga xam ne war nañu ko roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ne dañ ko roy ci moom muy muñ googu ñu wax ndax suñu borom mi ngi koy wax ci alquranu karim ne ko wa in kaana kabura alayka i'raaduhum mu ne woote gi ngay woote su fekkee ne wan gin la wan ginnaaw bañ koo gëm dalaa metti wala mu rëy ci yow wa in kaana kabruka alayka i'raaduhum fa in istataata an tabtaxi nafaxan fi lar su fekkee mën ngaa gas suuf si dugg ci biir aw sulaman fi sama wala nga yëg ci kaw asamaan fa taateen bi aaya andi leen liñ lay wax nee na def ko waaye nag xam ne walaw saa allahu la jamaahum alal huda su borom nee na su ma neexoon ñëpp day tege ci aw yoon kenn du ma mooy ndax suñu borom moo bind malaaka yi ñu ëpp nit ñi fuuf te malaaka du ko mooy kon suñu borom nee na ni ma bind nit ñi ñii gëm ko ñii bañ koo gëm nee na damaa soob kon nee na fa innama alayka balaax yow li la war mooy jottali ne lii la yàlla wax wa alayna xisaab nee na li ca des nag nga bàyyi ko man kon kuy woote ci wàllu bu yàlla su la nit contre wala mu wan la ginnaaw royal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax la nga war a wax te xam ne la ca des nag suñu borom tabaraka wa taala moo ko yelloo ndax suñu borom kat moo bind noonu moom da ciy wane rek ne nit ñëpp àndandoo di ma jaamu du ma jariñ dara ñëpp woon ma ginnaaw it du ma wàññi dara moo waral ndax bu fekkoon ne tey jaamu gi da koy jariñ kon ñëpp leen def ñu di ko jaamu comme ni ko malaaka yi jaamoo ndax nit ak jinn rek ñooy mooy garab gi fa ko suñu borom bindee fa lay nekk fa ba dee fa du fa jóge géej gi la ko suñu borom digal lay def jant bi noonu weer wi noonu ngelaw li taw bi lépp ba ci malaaka ñëpp li seen borom digal rek lay def nit ak jinn rek ñooy ñi nga xam ne ñoo ci mooy yàlla mu ne ko kon xamal ne walaw sa allah la jamaahum alal huda su ma doon nee na su ma neexoon ñëpp tege ci yoon waaye nag damaa neexul nee na ñii maa leen di gindi teg leen ci yoon ñi ci des maanu ci ñoom ñooña nag xamal ne képp koo xam ne war na ginnaaw dangaa war a jàpp ne kooku dafa bokk ci ñoom waaye bokk na jikko yi nga xam ne war na ko yéen ci roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy at-tawaadu mooy wàcce sa bopp rawatina nag wàcce sa bopp ci ñi nga xam ne ni doo néew doole
moo xam danoo néew doole ci wàllu askan ñu xeeb leen wala boog ci wàllu am-am wala sax ci wàllu bind suñu borom binde leen bind boo xam ne sax ku leen xool mën nga leen a xeeb mu ne ko na nga wàcc sa bopp ci ñooñu wax fit janaaka la man ittabaaka minal mu'minin nee na nit moom bu xasee gëm yàlla rek war ngaa wàcc sa bopp ndax dafa bokk ci jikkoy jullit azillatin alal mu'minin wàcc sa bopp ci ñi gëm yàlla waaye aizza alal kafirin ñi ku gëmul yàlla nag bul nangu mukk baatam fare kaw sa baat bul nangu mukk di wàcc sa bopp ci kanam ndax ngëm gi nga gëm yàlla moo tax waroo wàcc sa bopp ci kanam ki nga xam ne wet na suñu borom tabaraka wa taala suñu borom daal di yemale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf yonente bi ne damaa ñëw ngir mottali jikko yi rafet ndax moo wax ci alxuraanu karim ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin suñu borom nee na wàcc gi ma wàcc yonente bi yërmande la damaa bëgg ci yéen yërmande ndax damaa bëgg bu ëllëgee bu ngeen di ñëw bala ngeen di ñëw fii kenn ku ne xam li ma bëgg xam li ma bañ di def samay ndigal di moytu ko samay tere yërmande doo nga tax ma wàcc yonente bi loolu nag moo tax ñi nga xam ne ñoo gëm lislaam gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ginnaaw suñu borom nee na wàcc gi ma wàcc yonente bi yërmande tax ñuy feetu ci bis bi nga xam ne ci la yërmande jooju wàcce muy bis bi nga xam ne mooy bisu gàmm ndax nit sañ na saa yoo xamee ne yëg na ne suñu borom defal na ma xéewal wala defal na ma nangam ci bis sàngam wala ci heure sàngam bu jotee nga sant suñu borom tabaraka wa taala ndax suñu borom moo wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith suñu borom su la defalee dara lam la defal bu ko nëbb kon képp koo xam ne jullit nga sañ nga feetu ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ne kat suñu borom xéewal gi nga xam ne wàcce na ko muy yërmandeem mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gii ci la wàcc muy guddi woo xam ne nag ku koy màggal na nga ko màggale ci ni ko Seex Xaadim radiyallahu anhu wax ne taxsimuhu bi sunna màggal ko ci sunna bu nee màggal ko ci sunna mooy lépp loo ciy def na doon loo xam ne lu lislaam digle la muy ak jaamu yàlla waaye lépp loo xam ne gis nga ne lislaam diglewu ko loola nee na bu ko màggalee guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee jàng jàngul alxuraan ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle su dee ña koy jàng nga di leen berdeel nga di ko def bu dee julli ci yonent bi bu dee istixfaar yépp nga di ko def moo tax say Xaadim radiyallahu anhu doon koo xam ne ku fonkoon guddi gi la bokk na ci guddi yi mu gënoon a fonk muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind na ci mu xad jas bu xulóob ay bayit yoo xam ne yépp da ciy wax rek màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamee amee na ko solo wax ci yu baree bare waaye itam jëf na ñu gis ko ñi ko fekkoo di ko nettali ni nga xam noonu la ko daa màggalee ci njaareem ndax wax na ne màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaquduna lil janna nee na dañuy wommat yóbbu jëmeñu àjjana waaye nee na bi isdiyaadu minna nee na ci màggal guddi yonent bi nee na dolli ku xéewal da ci am waaye nag li muxlisin ñeel koo xam ne ba nga koy da nga koo sellal defoo ko ngir adduna defoo ko ngir pour waaye da nga koo def ngir màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne képp koo xam ne màggal guddi suñu yonent bi nga xam ne mooy baabul huda mooy buntum njub